Senevision.com wóor la ñuy tëggoo. Senevision.com kumpa tàggoo nag. njiital mouvement Madakaw di Fallou Diop ginnaaw élection locale yi mu dumooy woon Benno Bokk Yaakaar ci élection législative yi daal dinay fas yéene jàppale Benno Bokk Yaakaar muy xamle ne ñaari mbir tax na mu def lu ni mel ba ca njëkk mooy kii di l'honorable Cheikh Bara Gueye mënut nekk ci ab liste mu di ko wan ginnaaw. Baye Cheikh Bara Gueye mi nag ne ñëpp yëg ne 90% li tax ma dellu si waat Benno Bokk Yaakaar gannaaw investiture ak liste bi jëmmal kii bokk na ci. liggéeyam ak sama waajur lii woon ñaar kenn lañu woon ma xam ci lu dul Cheikh Isma Diop mi man ko seede du nekk ci liste ma di ko wan gannaaw lu woote beneen liste xalaat du ma ko jàpp. ginnaaw ba ko ay tête de liste yu bari daal di seete mu daal di leen di gàntal mu jàpp ne liste bu Benno Bokk Yaakaar ñi ñi ci investir qualité yi ñu yor ñoo ñii la ñu soxla foofee ca pencum ndawi réew ma. liste bi nag li tax Madakaw soutenir ko pour ñu xam nag ndax defe naa ne liste yi tête de liste yi ñu bari seet si nañ Madakaw ñu xam ne bu doon ay moyen wala xaalis comme ni ñu ko waxee léegi dana dem campagne yi jël ñeneen. Madakaw li ko intéressé mooy askanu département de Mbacké. te profil yi gis ci liste Benno Bokk Yaakaar nekkul ci benn liste au niveau départemental. te ñun mënuñ di xeex développement département bi di porter ay liste yoo xam ne wér nañ ne ñi ci nekk bu ñu demee assemblée bu ñu présenté wu ñu xeeb département de Mbacké duñu ko def ñu waa Madakaw. ngir njiitum réew mi président Macky Sall daal di recevoir mbooloo mi nekk ci ginnaaw Madakaw loolu bëgg-bëggam la waaye teewul bu amul du tee mu def li mu war a def ci législative yi. ñu ne président Macky Sall na recevoir Madakaw bu ñu toogee di ko xaar day mel ne dañu chantage wala day mel ne audience bee tax pour ñu dellu si mais nañu xam ne Madakaw bi ñu koy créer dañu ko créer ngir développement département de Mbacké bu audience bi amee incha allahu rabbi danañ def li ñu war a def bu audience bi amul danañ yokk li ñu war a def ko ngir ñam ndam la jàppale liste Benno Bokk Yaakaar sans condition loolu kii di Cheikh Bara Gueye bi mu jëlee kaddu di dëggal kaddu yi Fallou Diop Madakaw. ma ne ko dama bëgg yow ak Madakaw ak ñi ko bokkal ngeen ñëw jàppale liste Benno Bokk Yaakaar bii nekk département de Mbacké. mu ne ma noo ko bëggee ma ne ko nga ñëw te andi woo benn sant. munoo bàyyi Cheikh danaa ñëw jàppale liste ba mu gañ sans condition. ginnaaw ba ñu amaleeg càkkuteef ngir njiitum réew mi président Macky Sall recevoir leen kii di Cheikh Bara Gueye bi mu jëlee kàddu jot na cee tontu. seen càkkuteef mooy ngeen gisante ak président Macky Sall. loolu nag ànd nañ ci ak yéen. bu ñu ko doxee te nga xam ni yàlla dogal na mu ànd fii ak fanweeri fan ak benn ci weer wii alhamdulilah. waaye na leen wóor ni bu ko weesoo it dana am. ci fàttali mouvement Madakaw mi ngi àndoon ak Yawwi askan wi. Senevision.com kumpa tàggoo nag